avocat la. Je connais que c'est un très bon avocat, je reconnais. Bon man aussi je suis un parlementaire. te droit moom xam na ne droit am na droit parlementaire ak pratique parlementaire. droit c'est ce qui doit être. non on parle pas des actes, on parle de ce qui doit être. ak jurisprudence non déglu ma rek. le droit c'est ce qui doit être. maître da nga wax ma déglu la donc déglu ma. maa ngi déglu. voilà donc je pense que Assemblée nationale au nom de la séparation des pouvoirs laa wax ne peut attaquer des délibérations du Conseil des ministres. kooku solution bi non maître da nga may déglu ba ma pare parce que bi ngay wax dama la déglu d'accord ma dara ci li ngay wax mais déglu ma non ay kayit nga yor. je suis arrivé avec la décision du conseil constitutionnel. déggoo ma la da nga yor décision conseil constitutionnel xoolal boo bëggee juriste nga de droit nga fii ba suba on peut discuter sur ces recours te dama lay wax loo xam ne ci ay articles laa koy teg. article 74 bu constitution dafa wax ne ay textes de loi convention internationale mën nañ ko attaquer au conseil constitutionnel mais gis nga au nom de la séparation des pouvoirs benn juridiction wala benn pouvoir mënul attaquer loo xamante ni pouvoir beneen moo ko jël dama lay jox ay firnde. tey jii waa déglu ma rek non déglu ma damay wax mu leer. gis nga tey jii. après mën nga lire ay kayit mais li ma lay wax mënoo ko dindi. waaw déglu ma rek décision constitutionnelle mën nga ko lire mais dama lay wax lii lever immunité parlementaire la su fekkoon ne ñoom dans le recours soo ko amul après mën naa la ko jox ci exposé des motifs bi ils ont cité ñu ne réquisitoire boo xam ne dafa viser X. alors que dans les documents de la commission ad hoc pour lever immunité parlementaire amul benn yoon je dis bien benn yoon muy lettre juge d'instruction bi bu procureur bi ak bu ministre de la justice boo xam ne am na X muy beneen bi mooy. mais loolu nag doy na waar. waa déglu ma rek dafay wane ni kon li ñuy wax ci kaw ak li ñu def ci suuf am na différence. parce que dama lay wax ñoom les députés ñi nga xam ne ñoo bind recours bi ils étaient à la commission ad hoc Papa Ngagne mosoo dégg ñoom ñu wax ne à part les lettres là. am na 15 documents yoo xamante ni jot nañ ko au niveau de la commission ad hoc bu jógee gendarmerie mosoo dégg sama gars yi wax ko donc ce qui veut dire que le dossier bi nga xamante ni moom lañ jot mu jógee ci garde des Sceaux bi dañu ko motiver ak 15 documents yoo xam ne day wane ne dafay viser Ousmane Sonko ñu ne lii moo tax ñuy demander lever immunité parlementaire ci biir toujours seen recours bi ñi ngi viser article 32. article 37 ak article 44 bu règlement intérieur bu assemblée nationale bi nga xamante ni moom mooy loi organique biy jeex règlement intérieur assemblée nationale article 32 lan la wax article 32 day wax commission spéciale temporaire yi nga xamante ni moom la ñu mën a def muy commission d'information ak commission d'enquête non damay wax pour mu leer mais non c'est important oui dégg naa li nga wax li ma ci mën a jàpp rek mooy oui mais non parce que sénégalais yi ñuy ñuy déglu non sénégalais yi ñuy déglu il faut que ñu wax xam ne recours bi baaxul moom laay expliquer parce que ñoom décision non mais attends mais vous m'écoutez Maître Kane vous m'écoutez balaa ngay attendre da ngay jot lu recevable dama ne dans le recours non mais pourquoi ñu répondre ak seen récépissé non mais attends boo ñëwee déposer dinañ la jox récépissé non attends non dama ne ce recours là mënul suspensé parce que xam nga lu tax parce que dafa doon loo xamante ni mënuñu ko attaquer loo mënul attaquer mënul suspendre une décision je suis formel dans ce que je dis bu liree une décision je reviendrai dans ce que je dis parce que ñoom dañu nekk dans la manipulation d'accord merci de l'opinion grand yow Souleymane yow laa ko waroon jox de mais comme maître daf ko demandé pour 2 minutes